auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi tey dañ leen a indiloon xissa Seydina Muusa alayhi salaam li nag ab benn film la boo xam ne ab tënk la rek ci xissab Seydina Muusa alayhi salaam dañ koy def nag par épisode lii nag moom mooy épisode bu njëkk bi bu soobee yàlla ci épisode bii dinañ ci gis gane àddunaam moom Seydina Muusa alayhi salaam ak sànni giñ ko sànni ci géej gi ak tamit ba mu yeggee kër Firawna la ca xew ak yooyu yëpp incha allahu danañ ko gis ci épisode bii nii kon nag ñu daal di rek tàmbali li nga xam ne moom mooy vidéo bi. mu ne ko na ngeen def ñu ne ko dalal ak jàmm ñu ko xoolal Xaaruna mu ndaw mi ci ngeen Xaaruna moom mu ngi juddu ci année bi nga xam ne kenn warut a rey moom Seydina Muusa nag moom moo ngi nii moom moo juddu ci année bi nga xam ne si lañu war a reyee nga yaay ji nii mu ngi matu nii mu ne ko toogal mu ko day matu gis ngi nii ñoom dañoo tiit instant yi gis nga nee na ko demal gis nga ni ñu tiitee leen waaw gis nga Muusa wongo Muusa judd na ne ko Muusa gane na àdduna gis nga meer boobu di ñëw gis nga ko mu ngi ñëw mu ne xanaa da ngaa ñëw pour jël sama doom si ay ndax doo ko yërëm mu ne ko li nga ko waxee noonu man loolu rek moo fi indi wax nga dëgg de loolu dong moo fi indi jël si sa doom ji yóbbu ko si ñuy rendi waaye nag tey jii dama gis sa doom ji daf ma ko bëgg lool mosuma gis ku mel ne moom kon nag sàmmal sa doom ji bu baax dafa yàlla seen borom yàlla leen yàlla sàmm lu tax mu leen fekk sama doom ji ci siti si ko dal ñun li ñu wax mooy amuñu garab gi mu ne beneen yoon ko da ngeen ba tey mënul leen ko faj ndax doomam may ma wax la leen ndax xam ngeen la moo koy faj ne ko ñun ñëpp xam nañ li koy faj waaye nag yoruñ ko mu ne li koy faj de moom benn nit la boo xam ne ca géej ga lay ñëw subu jant bi so bisu lundi lay doon bisu bu ko laalee rek bu soobee yàlla dana wér jigéen yaay Muusa moo nekk noonu ci ngeen ko ñëw na si menisi ko la mu ne ko man ab kees mu daw laa bëgg rek comme nii rek bu toll nii déedéet bu mel ni mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa amul beneen kees bu bokkut ak bi mu ne ko waaw mu ne ko defal si dénk de mu ne loolu moo gën mu ne ko demal de bu subaa nga dellu si mu ne ko déedéet bu loolu mënta nekk nee na léegi laa ko soxla mu ne ko loolu mënta nekk mu ne ko mën naa la fay loo bëgg waaye mu ne ko loolu mënta nekk mu ne ko ndax sa baay daa faatu mu ne ko déet sa waajur daa faatu mu ne ko déedéet lan la loo koy doyee gis nga mu ngi nii dimbali ma wax ma ko wax ma la moom jafe-jafe si nga wax na ko moom tiit na moom menuisier bi daa tiit fi mu ne nii si nga jox na ko nga jox na ko kees bi mu ne ko gaawal dem bala kenn di la fi gis moom menuisier bi si ngeen ko nii muy dem pour boole ji gis nga yàlla def na ko moom moo mënta wax kaay ne ko loo bëgg mënta wax
yàlla téye làmmiñ bi ba mënta wax. gis nga ñu ngi koy mbugal waaw kay gis nga am gis nga ñu ngi koy mbalak. na nga def maa ngi ci jàmm mu ne wu yaay mu ne ko maa ngi waxaat di maa ngi wax de fuqa lisaani gis nga maa ngi wax gis nga mu ngi dawaati pour waxiwaat leen ko xibaar waa gis nga làmmiñ wa demati na gis nga mu ñaan mu ne ko yow li ngay def mooy ne xanaa danga ñuy fonto ah gis nga yaay Moussa ngoog mu ngi ne gis nga gone gi mu ngi xool mu ne ko ñii reen ñu ngi ñëw de ñii reen ñu ngi ñëw mu ne ko yow sama yaay ñii reen ñu ngi ñëw gaawal gis nga yaay Moussa jël na kees gi pour sànni gi nga xam ne وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. aaya boobu li muy wax mooy yàlla suñu boroom day digal foofu yaay Moussa ne ko nàmpal ko boo ko ragalee nàmpal na ko sànni ci ndox mi te it bul am dara looy tiit wala looy ragal ndax man yàlla danaa ko delloo ci yow danaa ko delloo ci waat ci yow te it danaa ko def mu bokk ci yonante yi. mu ne ko yaay soldaar yi dem nañ ana sama mbokk mi yaay mu ne ko mu ngi ci kees bi ci ndox mi mu ne ko dem na mu ne ko bu ragal yàlla dina ko delloo ci ñun naka mu ne ko demal ndànk waaw sa wetu waaw gis nga demal kër Firawna nga topp ko nag waaye bul fexeel ba bu kenn xam ne yow mi danga bokk ak moom daara sa mbokk la demal gis nga bul fexeel rek lépp luy xew na nga ko yëg te lépp loo xam nga ñëw xibaar ma ko. nga ko mbokkam mi ngi dem di xooli ba xam topp xibaar yi lan mooy xew loolu lay dem xooli nii moom yaay ji nag fi mu ne nii jaaxle na lool waaye nag yàlla suñ borom dig na ko gis ngeen ki ngeen gis nii moom mooy menuisier bi gis nga moom gis nga fi ñu ko sànni moom bëri neexatul gisatul yàlla ko teg natt boobu ndax moom daa bëggoon a siwal ki nga xam ne mooy Seydina Moussa looloo tax yàlla suñu borom teg ko natt bii nii gis nga moom gisatul dara gis nga ko muy jóg day jéem a jóg gis nga ba doxee tuuti daanu gis nga ko saa yu bu doxaatee jógee dox rek daanu yàlla ko teg natt bii nii ngir dafa bëggoon a boole ki nga xam ne mooy Seydina Moussa gis nga jaaxle na ne li des nag moo gis nga mooy muy ñaan yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma tooñ naa la nag waaye maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te it tamit maa ngi dogu ne dinaa maa ngi lay maa ngi waat ne samay làmmiñ bii boo ko delloo waatee ci man ak samay bët dinaa sàmm gone gii nii ak fu mu mënti nekk danaa nekk ak moom di ko sàmm insha allah nga kees gaa ngoog di dem akay mbokk Moussa seen mag jàngoog su nga mag Moussa bi moo ngi noonu nga leen ne xool leen lii lan la Firawna gis nga Firawna nangu ne indi leen ma loolu ubbi leen ko déedéet bàyyi leen man moo bi ko man oh kii ak a rafet ooy moom kenn rafet gis nga
ci nga daal laal Seydina Muusa laal li nga xam ne moom mooy siti si ci nga siti si mu ngi wér siti si wér na léegi la ko gaay waxoon ne ko li koy faj moom ca géej ga lay bàyyeekoo nit kuy bàyyeekoo ca géej ga lay doon comme dañ ko fa sànni ko mooy doon garab gi mu ko waaw ya papa lii de moom mooy garab gi ñu la doon wax moo nekk nii de ñu ko waaw siti si daa mel ne leen siti bi wér na mu ne ko yeggaleel ngir nga wér yow bis bi aka neex gone gi aka maa la bëgg mu ne doomu buur bi wér na dégg nga kooku noonu dégg nga kooku nee na kii ab gone la gu bokk ci waa al Ibraan moom mooy ñiti Muusaa yi foofu nga xam ne dañ daan rey at mi bu ñu reyee daal di jël at mi Haaruna moom si at mi ñuy jëlal ci la judd moom Muusaa nag moo judd ci at mi ñu war a rey mu ne kii mooy ki ñu doon wax moom moo la war a rey moo la fi war a jële ne ko kii nii de moom mooy gone yi ñu doon wax moo la war a rey moo la fi war a jële teeboo nag nga rey ko léegi rey leen ko léegi rey leen ko mu ne ko ñu nga rakk ji tiit na di dem mu ne ko kii xale bu ndaw la bu war a nàmp xamul dara mu ne ko kii ci waa Ibrani la bokk lu tax nga bëgg koo rey ndax doo ko bàyyi mu bokk ci ñenn ñiy dund ci ndax doo ko bàyyi mu bokk ci ñiy dund ci bi ci année yi nga xam ne dañu rey mu ne ko waaye nag lii du année biñ dul rey année bi dañ ciy rey moo tax ba ko fi ñu yar ko jël ko it def ko muy sunu doom bu ko defee nag moom mu doon nag sunu doom man ak yow te it moom bul fàtte nag moom mooy faj sa doom ji ngeen Firawna fi mu ne nii d'accord na li ko soxnaam wax jox na ko léegi nag day fii la ñuy yemale xissa bi bu soobee yàlla buñ ñëwaatee yeggale wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu